waaw sëriñ bi nga xam ne mooy laaj ñetti laaj yooyu mooy ñiy wax ne bu soobee yàlla waa ñi nga xam ne ñooy wax bu soobee sëriñ bi ak ñiy giñ ci sëriñ bi ak yaakaar na ñetteel mooy ñi lu waaye am sëñ bee la ko jox yu demee noonu foofu de man li ma yaakaar ne moo gën a mat a xam laaj yooyu moom dañ koy dégg lu bare bari rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñooy salafi yi waaye li mat a xam mooy ab jullit boo xam ne gëm na ne yàlla mooy sunu borom di seere ne laa ilaha illa allah sayidna muhammad rasulullah gëm ne yàlla mooy buur bi sàkk lépp sayidna muhammad ndawam la di ab yonent sëriñ Tuubaa jaamub yàlla la bu yàlla tànn def ko mu yeesalaat diine ji ki gëm ñett yooyu xam ne sëriñ Tuubaa mooy abdullahi wa xadim rasuli wa innani abdun li rabbi wa xadim lil mustafa loolu la sëñ bi daa wax te yaakaar naa murid yëpp loolu moom lañ jàpp moom lañ gëm jaamu yàlla bu doon liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bu amee ñennat ñu jàpp loolu xëy na ñooñu mën na am ak réer rek ñàkk xam rek te yekkalu ma ne sax am na wala boog bu amee bariwut kon nit ki boo xasee gëm yàlla daal laa bëgg wax rek la muy def daa aje nga firi ko prix mu xam maanaam rafet njort ci moom daal ñu tàmbale ci wàllu ngiñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn du giñ ci lu ma yàlla wax na ne man xalafa bi gayrillahi faqad kafara aw ashraka waaye foofu li matal lijjanti mooy kufru boobu yonente bi wax ban xeetu kufru la ndax kufru kéefër gu lay génn ci diine ji la wala maanaam kufrun doona kufr ni ko boroom xam-xam yi waxe gis nañ yonente bi wax ne sibaabul muslimi fusuqun xas ab julit wala ŋàññi ko ak caay-caay la wa qitaaluhu kufr xeex akub julit nag kooku kéefar la moom te gis nañ saxaaba yi seen bopp xeex ci seen biir ginnaaw yonente bi ndax te benn jullit ñi mu te wax ne ñoom ñëpp ay yéefar lañ loolu moom benn jullit ñi mu ko wax gis nañ yonente bi daa wax ne laa tarji'u ba'di kuffaaran yadribu ba'dukum riqaaba ba'din sama ginnaaw bu leen nekk ay yéefar di leen koy def mooy ngeen di corante ay jaasi kenn ku ne ngeen di xeex ci seen biir te loolu saxaaba yi def nañ ko léegi nag kooku ndax benn jullit ñi mën naa wax ne saxaaba yi yéefar lañ moo tax nag kon moo tax Seydina Abdullah ibnu Abbas daa wax ne bu ma sax xadis boobu sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufr dara wax ne laysa bil kufri alladi yanqulu anil milla du kufr boo xam ne dalay génn ci diina ji waaw kufrun duuna kufr la ko borom xam fi jële ak mooy yàlla rek lañ ko la doon léegi nag nga ñëwaat ci jëmmi nag li murid yi def ndax giñ la wala du giñ man li ma jàpp mooy murid yi li ñu def tërëj ji la am na ci fiq lu ñuy tudde tërëj ji nag yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam da ko daa def yonente bi xadis bi sayduna abu hurayrata radiallahu anhu nettali te mooy xadis say imaamu ahmad ak imaamu muslim yépp nettali nañ ko sayduna abu hurayra dafa wax ne am na waaju masa ñëw ci yonente bi ne ko ayu sadaqati a'zamu ajran ban ci xeeti sarax yi mu ëpp tuyaaba yonente bi ne ko ama wa abika foofu maanaam boo ne wa seexi wal kaabati wa rabbil kaabati maanaam waxin woowu moom ko xamul mën na ne loolu ngiñ la te loolu fuqahaa yi tërëj ji lañ ko tudde am na ci beneen xadis beneen bu imam muslim nettali ak abu daawud radiallahu anhuma wax ne dafa am waaju jóge Najd ñëw di laaj yonente bi lislaam yonente bi wax ko ne ko aflaxa wa abihi foofu kon giñut fa wax na in sadaqa am beneen riwaaya boo xam ne daxalal jannata wa abihi in sadaqa loolu bari na lool ci xadis waaw am na beneen riwaaya boo xam ne moom it sayidna abu hurayra moo ko nettali te mi ngi ci saxiixu imam muslim ak sunan ibni maajata moo xam ni dafa wax ne dafa am waaj ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nabbi nii bi axaqi naasi minni bi xusni soxba ki nga xam ne daal moom laa gën a
war a jëflanteel njekk ci ànd gi ma ànd ak moom laa bëgg nga leeral ma ko mu ne ko naam wa abika la tunabba'unna daan ne ko ummuka muy dem loolu bari na lool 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 waaw wax nañ ne itam yonent bi mës nañ ko indil aw ñam woo xam ni mburu la ak yàpp mu ne naawil ni ziraa ñu jox ko ziraa mu waxaat ne joxaat ma beneen tànk bi ñu wala waaw bu ñu jox ko mu ne joxaat leen ma beneen tànk bi ñu ne ko xanaa gàtt ab gàtt moom ba ñaari tànk rek lay am xëy na muy ginaar wala yu dema noonu loxo yi man yax ziraa daal yonent bi teg ci ne abika law sakatta ma zilta wala ma ziltu unawalu minha diraan ma daawtu bihi ne ko yow de da nga waroon yëkkati rek jox ma boo yëkkati woon nit jotaat beneen tànk wala beneen loxo wala falara xëy na muy tànk ginaar loolu dem noonu xëy na ku delluwaat ci ni ko borom xam saraxo waaye li ma bëgg a xam mooy wa abika ji loolu dafa bari lool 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 waaw waaw loolu bari na lool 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 asma soxna asma bintu umays ki nga xam ne moo jëloon ceenam googe Seydina Abubakar gis nga bokk na ci lam wax ba mu ko wax nag abika maa layluka bi layli saariqin wa abika yooyu dama noonu wax na ko ca kon loolu lu yaatu la lu bari la lu rot la ci Seydina Abubakar def na maanaam borom nit maanaam saxaaba yu bari natt lañ leen wax yu demee noonu Seydina Abubakar dikk na ci xadis yu wér ne maanaam soxnaam aw ñam woo xam dana ko laa wa qurrati ayni la hiya al aan aktharu minha qabla dalika bi thalathi marat ñoom moom joxoon ay ganam te bam leen ko joxee dara jugu ci waaye dafa xam ne laa wa qurrati ayni moo tax imaamu nawawi ku ne xam na ko radiyallahu anhu dara wax ne laysa huwa xalifan innama huwa kalimatun jarat aadatu larabi an tudxilaha fi kalaamiha gayra qaasidatin biha xaqiqat alxalifi waaw wannahyu innama warada fi man qasada xaqiqat alxalifi lima fihi min icdaami almaxluufi bihi wa mudahaatihi billahi fa hada huwa aljawaabu almardi imaamu nawawi dara wax ne ñoom baat yooyu ak waxin woowu kenn du ko jàppe ngiñ dañ ko yàgg wax ci di ko waxe noonu waaye jubluwuñ ci dëgg-dëgg ngiñ li nga xam ne day mel ne ki ngay giñee danga ko nuróol ak jëmmi yàlla ja subhanahu wa taala déedéet waaw ibnu xajar itam net li na waxi baydaawi ji imaamul baydaawi wax ne baat yu mel noonu hada lafzu min jumlati ma yusaadu fi lkalaami li mujarradi taqriri wa taakidi wala yuraadu bihi alqasam baat yooyu dañ ci jublu firndeel wax ji rek ak dëgëral ko loolu rek lañu jublu waaye jubluñ ci dëgg-dëgg ngiñ murid yi noonu rek li ñuy wax ni firndeel wax ak dëgëral ko rek lañu jublu waaye jubluñ ci dëgg-dëgg ngiñ li nga xam ne moom la lislaam di aaye nga xam ne daa fekkoon waa Makk di giñ ci laata ak uzza yi nga xam ne ay xërëm lañ yoo xam ne dañ leen daa jaamu ci lu dul yàlla subhanahu wa taala mu aaye leen ko kon yéefarloo ab jullit maanaam wax ne diw yéefar loolu moom dara gënu ko rëy dara gënu ko bon dara gënu koy bàkkaar ndax ku ko def ka nga wax bu fekkee du yéefar yow moom yéefar nga te rafet njort ci jullit dafa baax te xadis yi nga xam ne mooy aaya ngiñ ak sababu xadis yi boo ko seetloo dangay gis ne loolu rek la ak ayat même ayat yi ci wax dangay gis ne waa Makka ñoom ñoo daa wax ci seen xërëm yi ndax xam na ci riwaaya boo xam ne man xalafa fa qaala fi xalifihi wallaati wal uzza fal yaqul laa ilaha illa allah ak yu demee noonu kon loolu lay wax ci loolu bu dee nag bu neexee sëñ bi moom loolu ba tey suréewut ak li ma wax fii rek loolu it boo seetloo xadis yi ci rot mën nañ ci jël xadisu imam ahmad ibnu hambal dafa am ab yahud bu ñëw ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéen de da ngeen bokkaale yàlla yéen bi ne ko subhanallah waaw lu tax nga wax loolu mu ne ko da ngeen di wax wal kaabati maa ngi giñ ci kaaba gi yonent bi ne tekk ba mu yàgg mu ne kon de dee leen wax
wa rabbil kaabati nee na yahud bi nekk dellu maanaam fóore yahud la fóore ji nekk yahud boobu ne ko yéen di ñu baax leen ñu baax ngeen waaye nag day ni bokkaal yàlla ba tey dañ koy wutal ndend yonte bi ne ko subhanallah loolu nu mën a amee mu ne ko da ngeen di wax ne macha allah wa siita bu neexee yàlla neex la yonte bi ne tekk ba mu yàgg mu ne ko mu ne bu ngeen waxatee macha allah dangeen naan dangeen fay doxale summa siita bu neexee yàlla ginnaaw ba mu doog laa neex waaw mel na maa ngi guddal waaye itam li mat a seetlu mooy boo demee ci alxuraan ay gis sayyidna isa alayhi salaam di wax ne uxyi wa umiitu te loolu tekkiwul ne mooy dekkal safur la maanaam wa uxyil mawta loolu sayyidna isa wax na ko te tekkiwul ne moom day woote ne mooy yàlla wala yu defe noonu laa bëgg a wax gis nañ itam malayka ma nga xam ne moo doon ñëw ci soxna Maryama da ko wax ne ko li ahaba laki xulaaman zakiya donte riwaayatu war sama wax ne li yahaba loolu lañ jàng waaye loolu lu mel noonu laa ne am na ci alxuraan waxin yooyu dafa bari lool sax ay wax yoo xam ni suñ borom da koy askan lu bokkut ak yàlla axluqu maanaam li ma bëgg a sax mooy ci dëgg-dëgg kon mooy Seydina Isa alayhi salaam axluqu la wax baatu axluqu jëfandikoo na ko ci alxuraan axluqu lakum min attiini ka hayati tayri anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min attiini ka hayati tayri fa anfuxu fihi fa yakunu tairan wala tayran ci riwaaya xaws bi idnillah wa ubri'u lakmaha wa labrasa wa uxyil mawta loolu la bëggoon ni kon bi idnillah wa unabbi'ukum bima taakuluuna wa ma taddaxiruuna fi buyutikum inna fi daalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin maanaam baat yooyu jëfandikoo na ko askan ko ci axluqu lakum ak ubri'u lakmaha ak uxyil mawte yëpp askan na ko ci boobu waaye tikkiwul ne day woote ak yàlla foofu ak wax ñuy daal maanaam loo ci dégg daal li ma gàttal gi daal mooy lépp loo dégg ab jullit wax ko daal danga koy déggee déggin wu rafet rek ndax nun ñi kenn ku ne dana wax sa morom léeg-léeg ne ko bu la neexee nga def nangam loolu tekkiwul ne danga ko jublu ne mooy yàlla waxi murit yi nag foofu rek lañ koy tëral te rafet ci ñoom njort te xam ne ay jullit lañ yoo xam ne mboolem li jullit ñi def ñu ngi koy def te am pas-pas bu yu wér a wér ci suñ borom te am pasteef itam ci dundu diine ñoo ñu rafet njort ci ñoom rek mooy li baax. waaw laaj bi ci mujj te moog bi mu mujjoon wax léegi sorewuñ te mooy li mu wax ne li ñuy wax ne li yenn murid yi wax ne li ma am sëñ bee ma ko defal ak moo ma ko jox yu dema noonu loolu nu mu def ak tawxiid nag moom maanaam li ma wax léegi moog laaj bu njëkk bi sorewuñ maanaam jëmmi alxuraan boo ko seetantalee da ngay gis ne léeg-léeg am suñu borom léeg-léeg am na yoo xam ne da koy tënk ci boppam xasru ko ci boppam nga xam day mel ne keneen amu ci yoon fi ne da nga fekk suñu borom wax ne allahu xaaliqu kulli shay yàlla moo bind lépp loo mën a doon rek yàlla ko sàkk nga ne keneen sàkku dara nga ne foofu jëmmi sàkk moom ak bind dara ak créer dara suñu borom da ko tënk ci boppam ci misaal wilaaya da nga gis ne wax ne amit taxadu min duni awliya fallahu huwal wali yàlla kese mooy wali waaw nga xam ne day mel ne keneen nekkul wali bu dee wàllu faat ak dundal da nga xam ne inna la naxnu nuxyi wa numiitu wa naxnu lwaarisuuna ñooy dundal ñooy rey ñooy donn itam ñëpp inna naxnu nuxyi wa numiitu wa ilayna al masir bu dee wàllu joxe wërsëg inna allah huwa razaqu dul quwati al matin huwa al ganiyu al xamid maanaam bu dee ci waa joxe doylu ak yu demoon inna al izzata lillahi jamian inil xukmu illa lillah atte yàlla kese moo ko yore moo ko moom tedd nga noonu anna al quwwata lillahi jamian huwa al xayu laa ilaha illa huwa maanaam moom kese moo dund
masalan waxin woowu moom bari na ci alxuraan nga xam ne suñ borom day tënk mbooleem kattan yeeg man-man yeeg jox-jox yeeg lépp ci jëmmam ju sell sa jell ja subhanahu wa taala waaye nag ci biir alxuraan ngay fekkaat léeg-léeg yooye mu tënk mu tinki ko am ñum ci am ñum wax ne danañ koy def loolu ci alxuraan la ne du ci maanaam gis nañ masalan ci misaal suñu borom wax ne moom kese mooy dundal waaye gis nañ mu wax ne fa wa man axyaaha fa ka annama axya nnaasa jamian ku dundal nit te waxoon nañ kese moom kese mooy dundal gis nañ ni ma ko waxee léegi Seydina Isa wax ne wa uxyil mawta bi idnillah waaw te yàlla kese xanaa moo war a dundal te Seydina Isa wax na ne wa uxyil mawta gis nañ bu dee ci wàllu faat nit gis nañ suñu borom wax ne xul yatawafaakum malakul mawti te wax ne allahu yatawaffa lanfusa yàlla mooy faat nit ñi waaye gis nga fi mu wax ne qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum ak tawaffathu rusuluna waaw yàlla moom kese mooy joxe huwal ganiyu moom kese mooy joxe waaye gis nañ mu wax ne illa an aghnahumullahu wa rasuluhu ñi leen doyluloo ñi leen jox yàlla akub yonanteem mu dugal ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam foofu huwal waliyu waxoon nañ ko waaye gis nañ mu wax ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladina amanu dugal foofu sax ñi gëm alladina yuqimuna salata wa yutuna zakat fa inna al izzata lillahi jamian loolu moom am na suñu borom ko waaye gis nañ mu dugal foofu itam léeg-léeg mu dugal izza bi mu izza ci boom muy tedd nga mu wax ne am na fa wax ne yàlla kese moo amee tedd nga waaye léeg-léeg mu dugal ci ñeneen wax ne walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina quwwa muy kattan sax dañuy gis léeg-léeg mu tënk ko ci boppam moom kese moo am kattan anna al quwwata lillahi jamian waaye gis nañ mu wax ne yaa yaxya xudil kitaaba bi quwwa ak xudu ma ataynakum bi quwwa ak wa aiddu lahum mastataatum min quwwa gis nañ ci jamono Seydina Suleymaan ifrit ba ponk jinne jooje dama wax ne ana atika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyun amin qawiy askon ko ci boom kon loolu daal lu bare bari la ba ci topp sax gis na atiu llaha wa atiu rasul yàlla kese xam lañu war a topp waaye di wax ne topp leen yonente bi ba ci atte bi ma waxoon alaysa allahu bi ahkamil xaakimina gis nañ foofu mu wax ay xaakimuna mel ni kon du benn xaakim wala xakam am na sax ku mu wax ne ko faxkum baynahum bi ma anzala allah faxkum baynahum te waxoon na ne inil xukmu illa lillah yàlla kese moom atte ba ci bind gi mu waxoon allahu xaaliqu kulli shay'in waaye gis nañ léeg-léeg mu wax ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina waaw gis nañ sayyiduna isa wax ne anniya axluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfuxu fii fa yakunu taa'iran bi idnillah kon foofu li ma fi bëgg wax rek mooy daal diw am na nangam wala jox na ma nangam loolu tekkiwut ne yow da nga wedd yàlla Sëñ Tuubaa nun dañoo jàpp ne mboolem xéwal yi ni am ci barkeem lan ko amee waaw xéwalug lislaam moo ci jiitu te ci barkeem lan ko amee ndax moo nu jàngal diine yoonu jàmm ji nu nekk itam dañu jàpp ne ci barkeem lan ko amee ndax moo nu teg ci yoon wi nga xam ne moo tax yàlla wërsëgale nu ko kon loolu lépp boo nee Sëñ Tuubaa ma jox nangam juumoo ndax da nga ci jublu rek ne ci barkeb sëriñ bi laa amee ci yooyu yëpp waaw moo tax daal li ma waxoon léegi mooy rafet njort dal ci jullit daa baax moo tax sunu mbokk yooyu moom waxtu dañuy juum ci ay àtte li baax mooy jiital rafet njort ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm waaw yal na yàlla musal ci ñaaw njort wassalaamu aleykum wa rahmatullah